naa leen nit ku dëggu lañ àndat ku baax ku wér ku xam dëgg ku xam yoon waaye ku am deret ñi àndoon ak moom démb ak ñu bëree bëri nag soppeeku nañ dem defi leneen waaye inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniina yàlla ko wax ci alquran téere baa ngi ni moo ne man yàlla duma ànd ak koo xam ne xurujkat nga man yàlla duma ànd ak kooku kon nag fi amaamina haasa mbir mi nañ bàyyi ba ca kanam rek dana gën a leer. bu ko féddali am nañ fi député yu bari yoo xam ne dañ fiy jaar tur bi rek lañ ci yem mais xamuñ leen sax bañ dem xamuñ leen sax kon nag bu teegee ba te lii xew député ñu taxaw fii nga saxas gii wax dëgg yàlla li ñuy wax ni ci parti Pastef moom lañ ko gisee de kon nag mën nañ wax ne li mos da xam kon li mos da xam nag bu amee war na leen a gërëm bu baax a baax maa ngi leen di ñaanal yàlla. sama doom moo doon jàng alquran foofu noonu ba Sonko di la wax ne la maanaam yaa ko nekk maa xalla yaa nekk di ko tàmp rek koy ñaanal yàlla te wallahi alladi la ilaha illa hu li ñu koy ñaanal yàlla daal yàlla dana ko nangu ndax dañ koy ñaanal waxtu woo xam ne waxtu yi nangu ñaan buy taw loo ñaan yàlla yàlla koy nangu boo sujootee boo waxee subhaana rabbil ala ñetti yoon loo ko ñaan yàlla koy nangu boo taaya ba taaya bi jox loo ñaan yàlla fay na da koy nangu diggante fi ñuy noddee ak fi ñuy liqaay loo fi te wallahi dañ koy ñaanal yàlla te am naa ci sama junney moroom yoo xam ne dañ koy ñaanal yàlla comprendre yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar. teg nit ndax loolu moom ñun ñëpp ci lañ yaru bu jafe-jafe amee dañ ko war a bokk bu bànneex amee itam yaakaar naa dañ ko war a bokk nañu gën a jàpp te ngeen gën ñoo jàppale ngeen gën ñoo ñaanal ngeen gën a ñaanal Ousmane Sonko ñun de dañoo gëm ne ñun ñi ànd ak moom Ousmane Sonko tànk mu ngi am jàmm fu ñu war a dem fu ñu war a yegg dañ fa yegg loolu lañ gëm. alhamdulilah wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar